شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tomb bi nuy waxtaane tey nag mooy alkadibu, wax lu du dëgg, wolof di ko woowe fen. loolu nag mooy wax ci mbir loo xam ne lu sofaanoo la walla waroo ak lay dëgg, mu doon nag jikko ju bon lool ci lislaam, kon mu doon loo xam ne ab jullit waru ko jikkowoo. fen nag daganul ci lenn, moo xam ci kaf walla ci lu sérieux. wax nañu sax ne boo aadawoo di wax lu du dëgg day mujj bokk ci kabaa'ir yi, maanaam bàkkaar yu mag yi yu mel ne njaaloo ak rey nit. kon yow mi naan def naa nàngam ndekete mësoo koo def, tàbbi nga ci biir loolu. yow mi naan dinaa def nàngam te mu leer la ne doo ko def, naroo ko, dugg nga ci biir loola, ndax sa yéene mooy bëggoo koo def. fen dafa bokk ci jikkoy naafiq. ñeenti mbir yi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku mu nekk ci moom na xam ne naafiq bu raxul dara la, fen ci la bokk. koo xam ne saa buy waxtaan walla muy nettali dara day waroog dëgg. cheikhuna alxadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi wax na ci dangerosité fen ci nit ki, maanaam ak mbonam moom fen. wax na ko ci jawharu nafis mu ne xaqiqatu lkadibi ixbaaru kama lam yakun thaabitan bi qawli alulama wa huwa qabixun mujibun ida jala laanata di ljalali fima nuqila id la yaminu alchaxsu illa xarajat kidbatuhu min fiihi thumma saadat fatablugu alcarsh alladi aclaa makan thumma taqulu ana kidbatu fulan laanahu allahu fa yalcanu almalik subhanahu min thumma maca kulli malak wa taktubu alamlaaku cadda alcayni xati'atan calayhi duna mayni kullu xati'atin biqadri aljabali fi uxudin xakaahu cheikhuna alwali. gannaaw bi mu leeralee ne boroom xam-xam yi dëppoo nañu ci ne dëggi fen mooy nettali loo xam ne saxut, maanaam du dëgg, sëriñ bi dañoo xamal ne fen jëf ju bon la joo xam ne day tax yàlla rëbb la. nee na nit ki bu fenee, fen wi day yéeg ba àgg arash, dal di wax ne man maay fenu diw, dal di ñaan foofa yàlla rëbb diw mooma. yàlla dal di koy rëbb, malaaka yi ñoomit rëbb ko, malaaka yi bindal ko ci fenam woowu 7 ñaawteef. nee na ñaawteef bu ci nekk dina toll ne montagne Uhud. bokk yi kon wax lu du dëgg lu mu tuuti tuuti jërut xeeb. sëriñ bi leeral na ci biir téere boobu ba tey ne am na lenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ne fen 7 xaaj la. benn, fen wu ñu sopp, maanaam fen woo xam ne dañu koy def ngir nax walla tiitloo yéefar yi. ñaar, fen woo xam ne dafa war, masalan kenn koo xam ne dafa làqutu ci barab ndax dañ koo bëgg a rey te deful dara, ña ko bëgg a rey laaj la fu mu nekk nga ne xaw ma ko te fekk xam nga ko, ndax sàmm deret yi nit ku deful dara dafa war. ñett, fen wu dagan, masalan diggante aw nit bu yàqu kenn fen ba defaraat seen diggante. ñeent, fen woo xam ne dañu ko sib, maanaam dañu ko bañ, masalan bëgg lu neex sa soxna ba tax nga di ko wax lu dul dëgg ngir bëgg a dalal xelam ci sa bopp, walla
bëgg sa doom lool bëgg lu ko neex tax nga di ko wax lu dul dëgg ñaar yooyu sib nañu ko. juróom fen wu xaraam. fen wi xaraam nag mooy fen wi nga xam ne bu ñu xoolee ci sharia gis ne amul benn njariñ. sëriñ bi nee na am na yeneeni boroomi xam-xam yu ne nag xeeti fen yooyu yépp benn baaxu ci, yépp a ñaaw, yépp lañu ñaawlu. sëriñ bi nag ne wax jooju mooy wax ji wér ci sunu ngir mii di ngirum Maalik. ñu dégg ci ne amul benn situation, benn tolluwaay bu war a tax nit ki di wax lu du dëgg. nit ki fu mu toll war nay wax dëgg. nit ki fu mu toll war nay bàyyi xel yàlla ci li muy wax ak li muy def. nit ki fu mu toll war nay bàyyi xel ñaari malaaka yi ko yàlla booleel ñu nekk ci mbagam muy raqib ak atiid, kii di bind lu rafetam keneen ki di bind lu ñaawam. nit ki war nay bàyyi xel fu mu toll ne barab bi mu nekk da koy seede ëllëg yowmal qiyaam. war nay bàyyi xel tamit ne lépp lu fekke la muy def wala la muy wax da koy seede ëllëg yowmal qiyaam. ba ci suuf si mu taxaw sax dana ko seede ëllëg yowmal qiyaam. wala aw doj wala garab wala bant bu nekk ca barab ba muy defee mbir moomee wala mu ko fay waxee dana ko seede ëllëg yowmal qiyaam. kon nit ki bu mu jàpp mukk ne mi ngi ndax kenn, boppam rekk lay nax, ndax lépp dina leer ci maanu teg yàlla ëllëg yowmal qiyaam. te gàcceeg ëllëg moo gën a diis fopp gàcceeg àdduna. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. واليوم قلت له بالله ما رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.